أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yeneen di nuyu di leen ziyaar bu baax di leen baal xaq te di leen baal sunu borom boole ñu defal tawfiq ak taysiir di leen jaajëfal bu baax baax ci topp gi. kon ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne mooy tasawudu sixaar. ñu duggoon nag bunt bi nga xam ne mi ngi ci doon jàngale al islaam. tey nag mu ñëw ci as-salawaatul xams muy julli juróom yi. mu ne faslun li ab teqale la fi salawaati ca julli ya al xamsi ya di juróom. nee na kon dog bi dafay jàngale as-salawaatul xams muy julli juróom yi lan mooy seen àtte ci ki ko gëm ak ki ko weddi ak lan mooy àtteb julli yooyu lan la. mu ne waxalam xamal ne bi anna salawaati ca naka julli ya alxamsa ya di juróom faridatun farata la xataan ci lu dog wuqiita yàlla na fegaleef la labsan ak lënt. nee na nga xam ne julli juróom yi farata lañ loolu nee na nga ko xam farata lañ de maanaam tisbaar takkusaan timis gee ak suba juróomi julli yooyu farata la. farata joo xam nii nag maanaam lu dog la maanaam lu wér la loo xam ne ñëpp a ci dëppoo waaw amul kenn ku sikk sàkk ndax julli juróom yi farata la ak du farata loolu amul li muy lislaam bëri nay werante waaye nag moom loolu moom wéranteeguñ ci. kon farata la ju dog bi zikri ci tuddug alquran wa sunnati ak sunna wal ijmaahi ak dajeek fóora yi ndax nee na li tax ñu dëppoo ci mooy alquran daf ko tudd aqimu salaata li ko alquran wax kenn xam nu mu toll. yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd ko ndax bokkoon na ci xadis boobu yi muy wax arkaanul islaam ponkil islaam yi bam ne shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah deuxième ponk ba mooy iqaamatu salaa muy taxawal julli. boroom xam-xam bi yëpp yi dëppoo ci ne farata la kon moom farata la. waman yekun ku nekk alamtinaahin ci ak terewu waaw ak lànk muy bañ min ha ci farata yooyu jahdan ngir weddi lahaa ñeel farata yooyu fa huwa moom kal murtad yi mu ngi mel ni aji murtad fil hukmi ci àtti ba yustataa bu def na ko tuub la jiimal addi limub ñett dana yeggale wax ji ci gannaaw. day farata joo xam ne alquran daf ko tudd sunna tudd ko borom xam-xam yépp dëppoo ci. kon képp koo xam ne dangaa taxaw ne doo julli képp koo xam dangaa taxaw ne doo julli kon nga xam dangaa lànk ne doo julli ñu ne la lu la tee julli nga ne parce que man gëwuma ne julli farata la gëwuma ko am na koo xam ne julliwut waaye nag gëm ne julli moom dañ ko war a def farata la moom julliwut nag moom kii nag moom dafa julliwut nga xam ne maanaam lànk naa julli ba pare gëmul ne julli yàllaa ko santaane yonent bi santaane ko ba nga xam ne dëppoo ca ñu war koo def moom gëmut lool. nee na kooku dañuy jàpp ne dafa murtad kon kooku murtad mooy koo xam dangaa duggoon ci lislaam ba ci yàgg nga génn kon ki lànk julli ngir ne daa weddi julli kooku dañuy jàpp ne yow bokkatoo ci diine ji yow génn nga ci diine. kon loolu leer na léegi lan mooy ab àtteem mu ne dañ koy tuubloo ñetti fan waaw dañ koy tuubloo ñetti fan tey dañ koy woo ne ko yow kat sëñ bi julli farata la de julli mënta ñàkk julli kat yàllaa ko santaane ci alquran nangam wax na fii wax na faa wax na fële loolu kan mënta ñàkk. deuxième jour ñu defal ko noonu troisième jour ñu defal ko noonu am ñetti fan ñu tuub ko waar ko delloo ko ci yàlla ngir mu mën a commencé julli wala bu julli wut it mu gëm ne moom julli moom wax dëgg yàlla daa bokk ci lislaam di farata waaw loolu noonu lañ ko koy defale. mu ne fa in lam yatub neem tuubut yutrak def na ko bàyyi fa in yatub neem tuub na astafurlah fa in yatub neem tuub na yutrak def na ko bàyyi. wa in lam yatub neem tuub nag taqatulhu kon ray ko shariatu nabi yoonu yonente bi sayfi ci jaasi dafa weddi ne moom du julli
dafa lànk ne du julli ba pare weddi ne julli moom daa war dañ ko war a def loolu daf ko weddi ñenn kooku dañ koy tuubloo 3 fan bu tuubee ci biiru 3 fan yooyu ñu daat koy bàyyi jàpp ne kon ab jullit la garaawul léegi dafa lànkoo ne julli rek léegi daa xamutoon xamal nañ ko léegi amul problème bu dee ne 3 fan yooyu nag tuubloo nañ ko mu lànk ne man la ma nekkoon ca laa nekk ba léegi du ma ca dee du gannaaw kon bu waa dañ koy rey ndax ne jàpp dafa murtad maanaam dafa dugg ci diine ba pare génnaat moo tax mu ne kooku sariya rey na ko ñun nag li ñu ëppale ñun nag jëfandikoo wuñ sariya li ñuy wax application sariya ñun defuñ ko appliqué wuñ ko moo tax la nga mën rek mooy sariya rey na ko ndax nag danañ ko rey rek duñ ko rey moom kooku moom ci leneen la waaye kooku moom ki nga xam ne dafa lànk julli ba pare daal ne ah julli kan moom warut yàlla santaane wu ko du farata du sunna kooku te fekk mu duggoon ci lislaam kooku dañ ko war rey waaw dañ koy tuubloo 3 fan bu tuubee ñu bàyyi ko bu tuubul ñu rey ko wala kon sariya rey na ko salla yan doole teral alayhi ci moom allahu yàlla bi salaami ànd ak doole musal fi alihi ci ay ñooñu wa sahbi ak sahabaam alxukkaami ñi dewee at gannaaw ba dafa tuddoon sarihatu nabi yoonu yónnante bi mooy sarihatu nabi maanaa kon mu daal di julli ci moom nee na sunu borom yàlla na julli ci moom te sëlmal ci moom ak waa këram ak sahabaam ñoo ñi nga xam ne xamoon atte yàlla yi daan ko jëfandikoo te walay sa yoxsalu deefu ko sang walay sa yuk fante deefu ko sàng wala la xoote déddi ko ñeel asalaatu jullee te lay sa yudd fanu deefu ko sóolit fil muslimina ci jullit ña te nee na koo kii nga xam ne dafa lànk julli ba pare weddi waruk julli buñ ko rayee deefu ko sàng deefu wut suñ perkaal yi ñuy wut di ko sàng déedéet kenn du ko sàng duñ ko sang it li ñuy wax sang néew kenn du ko sang duñ ko jullee it li ñuy wax julleeb néew kenn du ko def te it duñ ko suul ci armée li jullit yi it ndax du ab jullit ndax jàppuñ ne ab jullit bu doon ab jullit kenn du ko rey wala buñ ko dee rey it yii moom danañ ko defal kon duñ ko sang duñ ko sàng duñ ko jullee duñ ko suul ca armeeli jullit ñi fal imaamu imaam ba yursilu day yónnee sax seen jëmm yu waar yi joj dana ko suturaal nee na nag imaam ba moom mën na wala sëriñ ba comme ñun niñ ko baaxoo danaa fii sëriñ si ñooy taxawee yooyu dégg nga imaam bi wala sëriñ bi mën naa yónni ndaw lu yemamaay rek ku mel ne man mu ñëw taxawu ko waa ñu suturaal ko rek waaw daal di seet nuñ ko dencee waaye nag moom yee ñi defal ab jullit moom du kenn du ko defal nit ku am personnalité ci wàllu diine it duñ bëgg mu teew fa ndax loolu daf koy jox dayo dañu bëgg ay mbërëm ñu tuutal ko soofantal ko ba ku meloon ne moom da nga kenn du mel jéem a mel ne moom ku meloon ne moom it da nga jéem a changé te wala yustaqbalu def ko jubale it baytul ali yi néegub yàlla mi aji kawe bii ci moom te neen kenn du ko jubale kaaba gi maanaam duñ ko jubale xibla ndax gëmut maanaam kooku murtad lañ ko jàpp dafa dugg ci diine wet génnaat ci diine kon du ko jubale xibla wa maalun alal yaxsulu jooj amoon na ko yu jaalu def na ko def fii bayti maalil muslimina ci baytu maalil muslimin ci néegu alali jullit ñi baytu maal xam nga bu njëkkoon trésor walla ba ci nii sax day nekk kër googee fa la ñu def li jullit ñi moom muy seen alal ji nga xam ne alali mbooloo mi la moo tax ñu di ko tudd ñuy indi baytu waaye maalul muslimin la alali jullit ñi la ñu am nag fu ñu koy dajale foofa baytu la kër la waaw ba nii trésor kër lay doon boo defee kon alal ji nga xam ne moom la amoon kii nga xam ne dafa murtad neen dañ koy def ci baytu maal waaw mooy alal ji kenn du ko taal kenn du ko sànni kenn du ko déedéet dañ koy jëfandikoo waaye buñ koy jëfandikoo yi dañuy dem ca la jullit ñëpp bokk voilà tey bu doon suñu réew yi ñu ne dañ koy yóbbu trésor public ñëpp bokk noonu lay doxee kon loolu mooy atteb ki nga xam ne moom dafa lànk ne du julli ba pare gëm ne moom julli warut loolu la gëm
léegi nag waman aqarra ku saxal bil wujubi ca warga wam tanax te mu terewu mooy mu lànk min fi'liha ci ak defam wala lahu te di ko ñeel usrun gànt yaqax jooj dana tàbbi fa innahu naka koo kee mu waxarun ko ñu yeexe la xattaay ji ba dana dikk waxtu salaati waxtu julli li xaboolin ngirum nangu xadru ji goog yaakaareef na ko su mata yuumaru topp déefi ko digal bihaa ci julli aw tabxaa ba dana des mina daroorati ca daroori ja rakkaatun ab rakka wa yabxaate muy des sax min xayri ma fatihatin ci ludut fatiha walanti daal du ceegi na ak yamoo ndax li ajli saw ni dammihi ngir ñoŋal dereetam ngir sàmm dereetam bilaa nakaal ci lu dul mettital wax ji xaw naa gudd moom it fii dane ki nga xam ne moom saxal na ne julli moom war na yàlla ko digle lu war la dañ ko war a def moom gëm na loolu waaye nag moom dane man maa julliwut maanaam dafa lànk ne man julliwuma ci amul benn ngànt waaye nag gëm na ne moom yàlla wax na ko ci lislaam ci alquran yonent bi jàngale na ko farata la dañ ko war a def moom gëm na loolu waaye nag dafa lànk ne man maa julliwut loolu la wuutee kële ma njëkkoon wax moom daa gëmul ne sax far yàllaa ko santaane dañ ko war a def ba pare lànk ne du ko def kii nag moom dafa lànk ne du ko def waaye gëm na ne yàllaa ko santaane loolu mooy li ñu dal ñun ñëpp rek yàlla fi mu toll nii bëri na ci jullit ñi ñoo xam ne dëgg la ay jullit lañ gëm nañ ne dañoo war a julli yàlla moo ko santaane waaye nag dañoo lànk ne duñ ko def dégg nga loolu bëri na léegi nag mooy kaaw kii mu toll nii ba pare it nag amul ngànt kon définition bi it dafa war a leer mooy moom gëm ne ne julli yàlla ko santaane waaw waaye nag maa lànk defuma loola tey def nga ne waaw awma benn ngànt daal tegul dara ci taabal ji lu leer nee na kooku dañ koy bàyyi duñ ko wax dara ba waxtu julli jot ñu ne ko julli jot na dama julli mu ne julliwuma ñu ne ko sa waay julli faratal julli mënta ñàkk julli daa am njariñ julli nàngam nekk noonee di ko dugal nag di ko ca soññ ba catu waxtu wa ba waxtu way waaj a jeex ba nga xam daal leer nañu ne fi mu toll nii bu demoon di jàpp ji ñëw bëgg a julli du ci am ab rakka bu mat balaa julli benn rakka waxtu yu jeex loolu moom bu ñemee ba toll foofa nag ne te julliwut bu boobaa ñu doog a def appliquer lii muy waaj a wax ci suuf lan moo tax bu julli jotee ñu di ko digal di ko soññi di ko waar ba mujj waxtu wa ba waxtu way waaj a jeex ñu doog a jëfandikoo àtte bi ñu waaj a wax lu tax loolu mu ne li ajali saw ni dammihi parce que dañu l'islam bëggut di rey kenn bëggut dereeti kenn di neen bu sañoon ni muy sàmmee jikko yi noonu la ñëwee it pour sàmm deret waaw ci sàmm dundub nit ki maanaam ak dundam ak existeem ak nekkam kon loolu gënalu ko ñàkk gi mu ko ñàkk gënal nga xam ne yow ngay julli di pratiquer ci l'islam moo ko gënal mu di la rey looloo tax nee na day ñëw di la digal ngay julli wala di la ko digal ba waxtu yu dem ba nga xam daal benn rakka sax mënutu ci am rakka ba boo ñëwoon bala nga caa jàng Faatiha gu ànd ak yamoo sax waxtu wa jeex bu boobaa nag mu ne kon fii moom julli xajatu fi voilà ñu ngi jégalu mu ne fay in aba neem bañ na nag xataloo mu rey ko zul amri borom digal bis sayf ci jaasi xaddan ci rayub géttan doona xat li kufrin ci lu rayub kéefër buñ demee ba yegg si ca pàndal la nag waxtu yi jeex na te mu lànk bañ a julli bu boobaa nee na kon nag àttekat bi day jox ndigal nit mu rey ko xataloo zul amri mooy l'islam buñ ko appliqué ba war a rey nit du n'importe qui moo ñëw rey ko yow da ngay nekk ab attekat yow attekat bi juge bi ci boppam moo koy rey wala kam jox ndigal waaw moo tax gannaaw ba appliqué wuñ islam yow sa doom bi nga xam da nga ko digal julli mu lànk bañ a julli yow amoo droit rey ko waaw amoo droit rey ko déedéet ndax lan xatalahu zul amri kan moo la jox ndigal nga rey ko yow déedéet moo tax li nga man rek mooy soññee rek nee na kon bu lànkee bañ a julli ba waxtu wa jeex nañ ko rey waaye nag moom nee na buñ koy rey duñ ko rey reyunu kéefër reyunu kéefër mooy koo xam ne dañ lay rey ba pare nag duñ la sang duñ la sàng
duñ la suul ci alali jullit armeeli jullit ñi, sa alal duñ ko doon dégg nga duñ la jullee yooyu yëpp déedéet. nee na kii nag moom maanaa dañ ko rey waaye tiwut ab jullit la, dana ko wax ci kanam yaakaar naa. waaw mu ne kon walaw tanat dama doonte réccu woon na waxaala mu ne afxalu dinaa def mooy dinaa julli li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fale si yuqbalu def ko nangu. nee na buñ demoon nag ba waxtu wi jeex ñu ne ko bisimilah kon nag léegi dañay rey mu ne léegi bàyyi leen moom dinaa julli te nee na loolu bi mu koy wax ngir bañ ñu rey ko kese tax mu wax ko. nee na bu waa kenn du ko nangu. bu nee nag bàyyi leen ma julli nga xam ne buñ ko bàyyee nii moom mu julli mu tuub gu sel daal di julli waaw moom dañ koy bàyyi. waaw waaye différence bi mooy bàyyi leen ma dinaa julli ak bàyyi leen ma julli dañoo bokkut. waaw walla yëli mu ne du méng salaatahu ak julleem soo fadlin borom ngëneel. waaw bu la neexee nga ne walla yëli du méng soo fadlin borom ngëneel parce que soo mooy faayil bi salaatahu ak julleem. lu tax li koy yekkoon ngir mu nekk zaajiran di aji jàjj lil misli ñeel am kemam mooy ku mel ne moom. te nee na ku am ngëneel duñ bëgg mu jullee ko danañ ko jullee gaade waaye dañuy bëgg daal xool benn waay bu yamamaay rek ne ko sa waay daal ñëwal jullee waaw ku yamamaay rek koo xam daal moom séentuñ ci moom benn ngëneel bu ko defee mu ñëw jullee ko. waaw lu tax loolu ndax nee na dañuy bëgg ku mel ne moom nga jàjjoo ci moom nga waaroo ci moom loolu ñu ko def noonu boo ko gisee gis ne moom dafa julliwut ñu rey ko ba pare ay mbiram ñu soofantal ko da nga ne man kat xaar kon may julli da nga ca mën a jële leçon. mu ne wal xabru bàmmeel ba laa yutmasu deefu ko mërmëral. bal li fi nekk yu sànna mu def na ko jegeenal li annahu ngir naka moom muslimun ab jullit la inda suyuuxi fa sëriñ sa. nee na ab bàmmeelam kenn du ko maasale. waaw def ko mën kenn du ko maasale suul ko ba mu maase kenn du ko def déedéet. nee na dañ koy jégéenal dañ koy yëkkati ba mel ne jégéenu giléem noonu muy yëkkati ko comme ni nga gis ñuy def bàmmeel yi nga xam dañ koy jal suuf ba ca kaw. nee na bàmmeel bu du tee noonu lañ koy def parce que moom dëgg la dafa pratique diineem rek waaye dëgg la ab jullit la nag. waaw ab jullit la de waaw parce que moom gëm na ne julli lu war la dañ ko war a def moom dafa nanguwut rek waaw ab kàccoor la waaye nag teewul moom ab jullit la gannaaw bu ab jullit la nag kon du tee dañ koy jullee dañ koy suul ca armée li jullit ña dañ koy jubale xibla dégg nga bàmmeelam nañuy def bàmmeelu jullit ñi nañ koy def. léegi nag mu ne nas sa yaxal na bisal xukmi ci bi la àtte al imaamu imaam ba al Awfi al imaamu Awfi radiya yàlla na gërëm aleyhi yàlla na nekk ci moom ridwaanu mu niiri jaw fii ngërëmal yàlla mi aji leeral sama xol jaw fu mën na ko firee xol rek. nee na kon lii ma wax nag du sama waxi bopp waaw sëriñ ba ñuy wax al imaamu Awfi moo yaxal lii ma wax waaw. nee na yàlla na sunu borom dolli ko ngërëm moom imaamu Awfi moom dégg nga kon nag nga xam ne moom lii mooy àtte bi dañ ko war a jàng war ko xam moo tax mu bind ko ñu war ko jàngale moo tax it ñu jàngale ko waaw. waaye nag gannaaw ba suñ réew yi moom appliqué wuñ lislaam nga xam ne boo duggee ci diine ji nga ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah léegi ab jullit nga dégg nga boo doon def mboolem mooy yàlla yëpp it teewul yëpp ab jullit nga te du tax it attey lislaam mën a dal ci sa kaw ndax lan atte woowuñ lislaam loolu mooy wax ci. waaye nag teewul moom li ñuy jàng téere yi ñu ngi koy jàngale ñi koy jàngale ñu ngi toog di ko jàngale voilà li ma tax xam ñu xam ko. kon lépp lu jub ci borom bi la ñu ngi koy sant lépp lu ci doon jéem a leeral ñu koy jéggal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.